Assalamu alaikum. Ñu ngi dellu ci ci goudi gu tedd. Tabarakallah. Sunu wa keur mam bu bax bi teud ci Touba ñono invité fi tay tabarakallah bañu wéyé nak doomi daara yi fi dajé ñono fi invité mu melni nak li nu bok dafa reuy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi ño xam li ñu jariñu ci mom tabarakallah ba tay mi ngi ci loxo set yi yal na yagg ci sen loxo lepp lu mag ñi liggey yal nan ko bok jeriño ëpp na xeb nak wa bu ko defé ci biir loolu daara yaangi fi tew ah di maggal borom daara ju magji sallallahu alayhi wa sallam mu melni itam rek fekke ko sant yalla warna ci su ko defé xawma kagn la dan jeriñ ay jikkom kagn la dan jeriñ waye tay la gëna jeriñ ndax tay la aduna bi gëna wëlbeutiku waaw tay la crise yi gëna bari tabarkallah kon nak jikkom rek mo fi dess pour sauver ñepp ah mu melna wajal gan dana tax ñu xam gan gi kan la wajal gan dana tax ñu xam gan gi kan la ndax tabarkallah tabarkallah yalla ba mu dalé bind kenn xamul kañ la wante dafa melna pour noppal nu motax juroom benn junni at yi passé ak li ci tegu mu faf nu ko jox rek ndax li ci des nag kenn xamul kañ la woon waaw li ci des kenn xamul kañ la woon ba yàlla dalee bind ak léegi kenn xamul kañ la woon waaye pour yërëm nu moo tax rek mu woyofal ko ba ci juróom benn junne at yee ak lu topp am nag ku moo waajal ndax
lélé nga dégg kuni dama bëgg tukki waye agent sangam moma gënal agent sangam waye tam yalla bi mu namé yonent bi ñew ci fi ñuy tuddé souf mana ci kaw kaw lañu nek ñi di ko tuddé al kawkabul azraq da xarito gi geegi xarito ak jant bi bir xarito ga ak jappante ga melo ye ci genné melna ni ku len bolé dana nek lu bleu lu taral kawkab bi nu nek motax ñu diko wax al kawkabul azraq ñi ci dess tudde ko al kawkabul akhdar ndax gantax gi tabarkallah tabarkallah ak garab gi tabarkallah tabarkallah ñi ci dess tudde ko al kawkabul mutamarrid ndax anasri ngelaw ndox safara souf waaw waaw su ko defé yi dajé ci kaw souf woné na li fi nara ñëw lan la al kawkabul azraq al kawkabul akhdar al kawkabul mutamarrid nah anasri wa sakhir lana kull shay ya man bi yadihi malakutu kull shay wa su ko defé yalla ak yonent bi sama dom université sangam la ko yobbu yalla ni ki ma gënal ci nit ñi ci kaw kap sangam la ko yobbu waaw te kaw kaw bi yi fi dajé woné nak bi nara ñew kan la té moy nit nit reyna ci yalla nit ki jup reyna ci yalla nit ki deung reyna ci yalla motax bi muy lata tan ci alquran mu tuddu li muy tuddu ci nit ba nopi ndax su tebe te tan aduna tukki su tebe te rejeté aduna tukki bu ko defé mu tuddu nit rek tanul rejeté wul waaw bi mu waxé yonent bi iqra bismi rabbik daf ko ni alladhi khalaq khalaq al insan wa khuko khalaq al rasul wa khuko khalaq al nabi wa khuko khalaq al malik wa khuko khalaq al ghani wa khuko khalaq al faqir khalaq al insan la wax wattini wazaytuni wa turi sinin wa hadha al balad al amin laqad khalaqna al insana la wax wa tudul ken
فلينظر الانسان مما خلق تدل كن فلينظر الانسان الى طعامه تدل كن دم نتي بتي قتل الانسان ما اكفره yep nit rek lay wax nit rek lay wax nit rek lay wax ma bind nit ma ko bind ci ndox mu doye di ne nit set bopam ci lan la ko bind ndox bu doye di la ko binde bo mo nek limu do wax ni nit buñ ko tegalé agn na set agn bi lune famu joggé na set jeun bi ban geej la joge na set naaje bi ban dol la joge na set kanje bi ban souf la joge ben bucci ne dajalel ma savant yi ci kaw souf yeb ñu bindal ma ci ben duñ ko man waaw yow ñu indi la rek ngar xasu lek defé ni dara xew waaw da fekk na bi muy laté ñew yalla daj na lu né inna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fi ndox joggé ba ba muy ñew di doyal suuf yalla rek ko xam yalla mi xar suuf genné ci pepp yow ñu defal la ci agn rek ga defé ni dara xewul fekk bi muy lat nopi lepp xewal wax lu mata baye xel wa SBN Mourchid yeen ñi abonné gul abonné leen gaw ba salé klus notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.